asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte rek daal di dellu siwaat fii suñu plateau fas yéene leen defal li nga xam ne moom mooy li xew ci réew mi donc saa su ne nu ñu koy defee rek dañuy gërëm bu baax a baax fidèle internet yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun nekk fii ci biir Sénégal waaye tamit nekk ci au niveau de la diaspora donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun donc may bokk plateau bi rek ki nga xam ne moom mooy Arona Sarr ma koy nuyu bu baax a baax Sarr maa ngi lay dalal. jërëjëf Pape Modou Sène ñu ngi lay fay bu baax a baax di kontaanee li nga xamante ne moom mooy feggoo bi di sant yàlla bu baax di julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu bu baax kilifa diine yi fépp fu kilifa diine nekk rek ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam ñaan yàlla ndono li nga xamante ni sunu borom ñoom la ko jagleel mu may leen fan wu gudd ak wér ba lépp loo xamante ni nal nañ ko rek sunu borom yéwénal ko ndax jàpp nañ ni njëriñ képp lay jur ñu ngi nuyu bu baax waa jàngu bi jël suñu ñëw teg ko ci loxo monseigneur mu wasaare ko ci bépp chrétien bu nekk ci réew mi di nuyu nag suñuy internetu biir réew ak bitim réew mention spéciale à la diaspora Coro Sarr Mama Doga Thiam Ngenaar ñi di ko souhaiter en tout cas bon séjour au Sénégal foofu ci diwaanu Diofior ñu ciy profiter d'ailleurs pour nuyu sunu internautes yi nekk ci Diofior Fimela tout cet axe là Djilas Ndangan Sambou ba Palmarin ba dans les îles Pape Modou Sène ñu ngi lay sant. loolu am na solo bu baax a baax del boole nag la commune de Loul Sessène. Loul Sessène non pas Loul Sessène la commune de Fissel Mbadane. Fissel Mbadane waa Fissel moom dama commune bu Fissel Mbadane. waaw maa ngi nuyu Moustapha Diouf sama collègue ba ne foofu ci lycée Fissel Mbadane maa ngi nuyu ma xam ne ko saa boo paree rek ñëwul ci plateau bi. en tout cas war nga leen a nuyu de say nit lañ de. nuyu naa leen de xëy na kay boo xanaa beneen xeetu nuyu nga bëgg kay waaye nuyu naa leen. baax na. boo ko defee rek kon poñ bu njëkk bi nga xam ne moom la ñu fas yéene jukkil suñu internet yi donc xam naa boobu moom ñi nga xam ne ñoo sant ngomeen yi en tout cas dina leen neex bu baax a baax ba nekkoon nag li jëm si wàllu autosuffisance donc en blé te blé buñ ko waxee ne xeet dina dem si mburu te moom séeréer xam naa dinañ si kontaan bu ñu paree si poñ boobu rek dañuy daal di tamit waxtaan diggante ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ak ki nga xam ne en tout cas moom mooy Emmanuel Macron seen diggante nag en tout cas temps yi nii am na seetlu bu ñu si def bu ñu sa paree tamit dinañ daal di wax rek ci li nga xam ne moo nekk sondage ba nga xam ne ndaw Pastef yi en tout cas ñu ngi ko organiser woon en ligne mu nekk nag en tout cas natt yoo xam ne. mais du ndaw Pastef yi ah. du ndaw Pastef yi. non c'est un site qu'il a lancé. sunu sondage point sn. donc mais apparemment waaw ba yegg ci rek. donc mu nekk en tout cas nattukaay boo xam ne daal. mais mettre nañ ko en ligne. ay mbir xew na ci daal ay mbir xew na si nañ si ñëwaat bu soobee yàlla. donc poñ yi daal Sarr daa mel ni moom la ñu fas yéene jukkin ñi nga xam ne ñu mooy seen internet yi. waaw mu nekk ay poñ yu am solo yoo xamante ni tey cadre na actualité bi ñuy wax rek ne saa su ne dinañ ci wax sunu xalaat wax ko it ci dal ak worma ndax ni ma koy faral di waxee le credo de 24 médias c'est fexe ba saa yu ñuy wax rek ñu wodd kàddu yi. bu ko defee mag dina ko mën a déglu ndaw dina ko mën a déglu donc du xotti benn yoon worma parce que damay wax ni rek réew mi ku ci nekk war ngaa mën a wax sa xalaat te de heurter en tout cas la sensibilité de personne. donc loolu def ci am solo donc ñuy wax rek ne ñuy xaar nga jukki rek ñu daal di ci dem ci ak xel nag. macha allah. waaw comme ni mu ko waxee sànq rek poñ bu njëkk bi nag en tout cas dañuy daal di waxtaane li nga xam ne moom moo nekk autosuffisance en blé. blé nag buñ ko waxee rek xam naa xel yëpp dinañ dem si li nga xam ne moom mooy mburu parce que Sénégal mën nañu wax ni mburu am na fi place bu jéggi dayoo ñiitu ñi nga xam ne ñoom ñooy ngomeen yi les tukuleur ñoom ñëpp xam naa moom saay su ne ba séddee en tout cas dinañ jënd mburu daal di jëfandikoo loolu maanaam ndékki ko. kon tax na sax ay aliments yu bëri tey suñu en tout cas suñu culinaire wala boog suñu lekk yi. en tout cas blé da si am solo. waaye nag gis nañ ne Sénégal daa nekk ab dëkk boo xam ne du produit li nga xam ne maanaam du béy li nga xam ne moom mooy blé waaye nag am na koo xam ne doomu Sénégal la en tout cas moom taxaw na Demba ne Sarr moom mun na saafara loolu noonu pour Sénégal. jërëjëf Pape Modou Sène da nga laal poñ boo xamante ni daf ma amal solo. trop ndax xam nga ni. président de la république Macky Sall bi mu nekkee bi ñu ko jiitalee ci boppu
Union africaine si on se rappelle jotoon na def un voyage foofu ci Russie pour rencontrer son homologue ki bi nga xamante ne mooy Vladimir Poutine ngir waxtaan ak moom au nom de l'Afrique pour mu libérer en tout cas le passage des bateaux yi nga xamante ne ñoo doon ravitailler disons l'Europe et l'Afrique en blé nag bu ñu ko waxee mooy pepp yooyu nga xamante ne dañ koy soxla pour def ci farine bi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo di ko def mburu donc ménage sénégalais yi nga xamante ne ñu si bëri moom la ñuy ndékkee donc blé dafa bokk ci suñuy habitude alimentaire mburu dafa bokk ci suñuy habitude alimentaire ba tax na loolu mooy en tout cas cëslaayu njëriñu blé mais li ñu seetlu mooy voyage boobu nga xamante ne njiitu réew bi defoon na ko bëriwoon na des Africains qui s'étaient élevés en tout cas pour critiquer en tout cas li nga xamante ne moom mooy voyage bi président de la République defoon aussi parce que dañ jàpp ne Afrique ak potentialité yi mu am yëpp parce que du suuf moo ñu manqué du ndox moo ñu manqué du naaj moo ñu manqué du aussi ressources humaines moo ñu manqué parce que pour une population qui est relativement jeune je pense que Afrique warutoon toll foo xamante ni Pape Modou Sène en tout cas dafay dem di quémander ji di blé pour que en tout cas ñuy supplier le président Vladimir Poutine pour mu libérer li nga xamante ne moom mooy les passages pour que en tout cas bateau yi mën a jóge foofu ci Russie ak Ukraine mën a ravitailler l'Europe et l'Afrique en blé parce que dégg nga sax ñoom ñu doon naan situation boobu bu continuer boo sàgganee nous risquons d'avoir une famine en Afrique ce qui est inacceptable c'est inacceptable dans la mesure où ku nekk xam na ni Afrique li ci nekk ci ay potentialité waruñu woon toog des questions alimentaires di posé wu vraiment loolu en toute honnêteté maintenant bu ñu toogee nag ba gis un Sénégalais boo xamante ni wax dëgg yàlla mu ngi ciy def ay jéego yu am solo muy Mohamed Moustapha Fall nekk entrepreneur nga xamante ne moom son objectif li mu bëgg mooy en tout cas nourrir le Sénégal en blé avec le blé donc moom booy jàpp na ne daal Sénégal fi mu toll bara ci ñëw jóg di jéggaani li nga xamante ne moom mooy blé donc je pense que mën nga lire le texte c'est un texte que j'aime bien et que mën nga ko lire le temps donc ñu bu ñu paree ñu commenter ko waaw donc texte Mohamed Moustapha Fall fondateur de la célèbre boulangerie jaune est un homme d'affaires ambitieux dont la vision est de transformer le paysage agricole du Sénégal. Avec sa start-up, il se lance dans la production à grande échelle de blé dans le pays, avec pour objectif de produire d'ici 2025 plus de 45 000 tonnes de blé et d'atteindre 450 000 tonnes d'ici 2035. Cependant, pour réaliser cette ambitieuse entreprise, le directeur général des écoles de métiers a besoin de financement et il est présentement à la recherche d'un investissement d'1 milliard de francs CFA. Selon lui, il est grand temps que le Sénégal se penche sur sa propre production de blé afin de nourrir sa population. Donc Pape Modou Sène nga gis ne dëgg-dëgg ku mel ni état dafa am obligation accompagner ko parce que quelqu'un qui en tout cas qui a pour ambition comme tu l'as dit tout à l'heure donc d'ici 2025 mu produit plus de 45 000 tonnes et dans l'horizon 2035 mu atteindre 450 000 tonnes je pense que bu ñu amoon ñaar ñu mel noonu les questions relatives en tout cas à l'approvisionnement du marché sénégalais en blé dina réglé wu alors la question qu'on se pose maintenant pourquoi l'État n'accompagne pas ces entrepreneurs locaux nga xamante ne am nañu ambition bi xam nañu ko te def nañu ay résultats donc c'est ça la question parce que une politique agricole bu fekkee ne vraiment sérieuse na lu mel nii bu ñu ko gisee dañoo war a sauter ci occasion bi accompagner leen parce que kii nii warutoon toog di wër un financement d'1 milliard 1 milliard lan la war a doon ci un état bu mel ni Sénégal nga xam ne bët bu set ñuy wax ay milliards di wax ay milliards di wax ay milliards donc moi je pense que lii nii dëgg-dëgg mën naa ne jàpp ne sax gàcce la ñu ciy wax parce que warutoon sax jóg vraiment di wër ay financement ba ñu koy dégg ça devait être réglé au niveau des ministères surtout le ministère de l'agriculture je pense que Aly Ngouille Ndiaye lu mel nii war na mën a jëflanteeg waa ji wax ak moom parce que nag dañu waxante dëgg Sénégal moom du ndox moo fi manqué du suuf moo fi manqué du main d'œuvre moo fi manqué y a le soleil
Donc, en tout cas, toutes les conditions sont réunies pour régler définitivement la question de l'approvisionnement du Sénégal en blé. Donc, et ça, c'est valable, ça doit être à l'échelle aussi continentale. Parce que li xew Sénégal moo nekk Burkina moo nekk Mali moo nekk feneen. Donc ça veut dire que toutes les conditions sont réunies pour que l'Afrique donc dans sa globalité règle définitivement li nga xamante ne moom mooy ces questions alimentaires liées au blé donc au riz etc. et ça loolu yëpp luñ kii. Et d'ailleurs ça me permet de revenir un peu sur le programme que l'État avait lancé pour l'autosuffisance en riz nga xamante ne en 2017 lañ ko waroon atteindre. Malheureusement, ce projet est tombé à l'eau parce que dès que tu sax pratiquement ñu ci communiquer. Donc man bu fekkee ne dégg nga état di ci communiquer waxatuñu lu ci jëm. Alors que des milliards ont été injectés, des milliards ont été engloutis, donc amul benn évaluation, amul suivi. Et ça pose problème dans l'évaluation et le suivi des politiques publiques au Sénégal. Donc je reviens pour dire que très, très sérieusement, Mohamed Mini, donc vraiment c'est quelqu'un à qui on doit vraiment soutenir, Mohamed Moustapha Fall. tey ñaan ñeneen ñu mel ni moom ñëw fekk si ko. De ce fait l'État pourra régler définitivement donc la question du blé nga xamante ne wax naa ko moom la ñuy jël di ko jëfandikoo ngir def ci farine def ci mburu les ménages sénégalais di ko ndékkee parce que actuellement mburu moom kenn mënatu koo génne ci suñu habitude alimentaire Pape Modou Sène. En tout cas ñu souhaité rek en tout cas le message bu noonu moo daal di sànni rek ñu daal di ko dégg surtout autorités yi ba ñu mun si jël ay matuwaay yu mot sëkk parce que loolu moom xam naa ngomee ni duñu si mer. bu ko defee rek ñu jàll si ñaareelu poñ bi nag dinañ waxtaanee. ci li nga xam ne ñuy profiter avant ngay dem sax si ñaareelu poñ bi. ñuy en tout cas remercier bu baax. Loum c'est donc ñooñu nga xam ne ñoo bokk le collectif. donc yi nga xamante ne ñooy xeex mbiru courant bi foofu noonu. le collectif des villages non électrifiés. voilà donc Thiaré c'est monsieur Loum qui ñu suit constamment. ñu koy nuyu au passage bu baax a baax monsieur Loum di ko wax courage parce que vous êtes en train de faire en tout cas un excellent travail du côté de Diaoulé. Donc de Thiaré Ndial gi du côté de Thiaré Ndial gi du côté de Thiaré vraiment ñu leen di souhaiter bonne chance et que véritablement 24 médias est là pour vous soutenir donc dans ce combat que vous êtes en train de mener qui est un combat très noble pour l'électrification des villages de Thiaré Ndial gi et ça aussi c'est valable pour Diaoulé qui se trouve dans la même situation. Bref, c'est tous les villages du département de Fatick. Ils ont besoin quand même d'atteindre un niveau d'électrification boo xamante ne wax dëgg yàlla c'est acceptable. Parce que wax naa ko ce n'est plus un luxe mais c'est une nécessité. Vraiment. Parce que jamono moo ni toll. Donc au 21e siècle on peut pas comprendre que Sénégal mënul atteindre l'électrification donc universelle c'est-à-dire fexe ba dëkkaan yëpp yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi fu ci nekk rek ñu yóbbu fa courant. Surtout que nous sommes en train d'entrer en tout cas dans une nouvelle ère avec la production donc de pétrole et de gaz. Je pense que ceci devrait être réussi. Donc fi mu toll nii war ñoo gis benn dëkk en tout cas di jóg di manifester pour vraiment ñu électrifier. Je pense que c'est l'occasion yow aussi bi dëkk dans la commune de Diaoulé nga mun ci sànni kàddu ci donc au nom aussi donc des jeunes qui sont au niveau de Diaoulé et qui se battent pour que Diaoulé puisse aussi avoir des villages électrifiés donc à l'image donc des autres villages électrifiés du Sénégal. Tout à fait Sarr dañ leen di jaajëfal bu baax a baax rek en tout cas di rafetlu engagement bi di rafetlu aussi seen xeex boobu noonu parce que tey je pense que à l'image de Diaoulé à l'image de Thiaré donc tey bu ñu defee li nga xam ne moom mooy bilan bi si village yi nga xam ne ñoom lañ électrifié c'est dans la commune soo moytuwul sax dinañ fanta noppi parce que bu ñu jëlee Diaoulé sur les 30 villages bi nga xam ne am na Diaoulé seulement 3 villages ñoom lañ électrifié donc mu nekk loo xam ne c'est pathétique. Ouais. Parce que comme ni nga ko waxee tey nekkatul loo xam ne en tout cas c'est une nécessité. Donc ba tax na tey boo demee dans les villages ñi nga xam ne ñu ngi Diaoulé wala Thiaré wala yeneen feneen ak feneen. Donc là presque jant bi bu sooyee rek. C'est la noirceur totale te loolu day installer li nga xam ne moom mooy insécurité tout à fait. Mais est-ce que tu sais que dans actuellement ci dëkku àll yi pratiquement kenn ñemetu la def élevage. Tout à fait. Donc di garder di élever ay xar. Donc élever ay nag ci kër yeeg yooyu des fois c'est problématique parce que à tout moment mën nañ la song. J'ai toujours l'habitude de donner l'exemple de Tataguine nga xam ne loolu mos na fa arrivé. Benn gang moo fa dugg avec un pick-up ils ont dévalisé pratiquement toutes les boutiques.
la gendarmerie de Fatick a rappliqué le lendemain pour juste constater les dégâts. Mais c'était pas pour, en tout cas. Donc c'est juste pour poser la problématique, en tout cas, de l'insécurité dans les villages. C'est un phénomène qui est là et qui existe et qui est réel. Tout à fait. Je pense que l'État devrait quand même explorer les pistes, des pistes donc allant dans le sens de mettre en place des postes de gendarmerie, pas comme brigade, mais des postes de gendarmerie dans chaque commune rurale. Vraiment. Boo jëlee commune bu mel ni Tataguine nga def ko parce que Tataguine déjà am nañu un endroit bien préparé, peinture nañ ko ba mu rafet, bind ci sax gendarmerie et cetera et tout, mais jusqu'à présent il y a pas d'élément. Donc c'est pas fonctionnel. Donc l'État devrait faire en sorte que toutes les communes rurales puissent avoir des postes de gendarmerie. Et bizarre ça, moi chaque fois damay gis fi nga xam ne moom mooy gendarmerie bi poste bi bien fait et cetera. te chaque fois damay gis ay gendarmes yu monté si buntu. Mais très bien, ça c'est le paradoxe. Très bien, c'est le paradoxe. Gis nga ko juste ñoom ci wetu bâtiment bi sax la ñuy monté. Donc c'est pour vous dire que voilà la situation comment elle se pose. Je pense que le général Moussa Fall donc pour ci nouvelle offre yi mu wax. Parce que je sais pas si tu as suivi son discours. Il devrait quand même penser à ça aussi pour mieux sécuriser les biens et les personnes, surtout au niveau donc du monde rural. On en a besoin. Pourquoi pas ne pas mettre dans chaque commune rurale un poste de gendarmerie. Ça permettra de faire un effet dissuasif. Donc à défaut même de régler définitivement la question, mais on a quand même un effet dissuasif de sorte que Samba Boyi, bu ñu gisee ne fii am na 2 à 3 gendarmes sax, ils vont y aller avec donc prudence. Donc lolu je pense que quand même ce serait une bonne chose. Pape Modou Sène. loolu am na solo bu baax a baax rek bu ko defee ñu daal di jàll si poñ bu ci topp. boobu nag dañuy waxtaanee en tout cas diggante ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ak Emmanuel Macron. Sarr tey bu ñu doon def jàngat en tout cas si le plan diplomatique tey mën nañu wax ne seen diggante daa mel ne rataxatul. waaw Paris Dakar moom. l'axe Paris Dakar. am na ay jafe-jafe yu ndaw en tout cas c'est ce que nous avons constaté donc par en tout cas surtout du côté sénégalais nga xamante ne les sorties récentes du ministre de la communication daf koy gën a firndeel nga xamante ne mu ngi song en tout cas les chaînes de télévision françaises. Mais au-delà de ça mun nañ quand même rappeler un certain nombre de faits yoo xamante ne xëy na dina attester cette thèse là, donc comme quoi entre Paris et Dakar donc il y a donc rataxatul ni mu meloon bu njëkk. te ku nekk xamoon na diggante président Macky Sall ak ki nga xamante ne moom mooy doomu ndeyam di Emmanuel Macron. daa mel ni xam nga mburok soow lañ ko mën a tuddee. vrai mburok soow la woon mais apparemment donc am na lu ci xaw a forox tuuti. lu foroxal affaire bi nag loolu nag lañ naree li jëndee. en tout cas tey bu ñu gisee configuration scène bi. xëy na peut-être mun nañ njortu en tout cas lu indi en tout cas comme ni nga waxee en parenthèse lu faraxal soow bi. Voilà donc je disais tantôt que bu ñu jëlee la chronologie des événements bu ñu jëlee la chronologie des événements vous rappelez donc la dame là Marine Le Pen. bi mu fi ñëwee elle a été reçue donc pas au palais. mais au niveau donc. Je pense que kii la Radisson la suma juumul. Au Terrou-Bi. C'est au Terrou-Bi. C'est au Terrou-Bi, donc il y a certaines indiscrétions qui disent que ça c'est l'autre là, comment il s'appelle, Doro Gueye. moo doxoon yëf yi. Doro Gueye xam nga ko gis ni mu jegee la famille présidentielle. Donc moom la ñuy wax PDG xamuñu nag PDG ban société la. PDG daal la gàddu. PDG daal lañ koy wax. donc ça a été, la dame a été reçue dans la totale discrétion. Et ku xam Marine Le Pen li muy symboliser en France. ku xam ne aussi c'est l'opposition de Macron. mu ngi mel ni nga jël Macky Sall rek ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. C'est même si la comparaison peut ne pas être la même, mais quand même misaal la rek bu may joxe quoi. Alors quand la dame a été reçue, affaire bi dafa mujj fuité mu feeñ dans la presse, fuité dans la presse, et certainement ça n'a pas plu donc à l'Élysée. Donc neexut donc Emmanuel Macron ba tax moom itam pour lui rendre la pièce de sa monnaie
mu envoyé un émissaire qui est venu rencontrer Sonko. œil pour œil, dent pour dent. Œil pour œil, dent pour dent. Parce que dama yàgg di la wax ne les États n'ont pas d'amis, mais ils ont des intérêts. Lu ñu nekk ay xarit entre Macky Sall ak Macron, dès l'instant que Macky Sall poser un acte boo xamante ne dafay mettre en péril les intérêts de Macron, les intérêts de la France, donc Macron n'hésitera pas. Tout à fait. À chaque fois moom itam mu rendre ko la pièce de sa monnaie. Donc gis nga situation bi ñu doon demee noonu loolu aussi nekk lu naqari Macky Sall parce qu'il a trouvé inélégant, je pense que c'est le terme qu'il a utilisé, que la France puisse envoyer un émissaire rencontrer son plus farouche opposant. Donc foofu nag la yëf yi tàmbale. Beneen aspect bi mooy ñu jàngat aussi li nga xamante ne mooy l'intérêt subite des grandes chaînes de télévision françaises, bu ci mel ni France 24, RFI, Le Monde, sur ce qui se, par rapport à ce qui se passe au Sénégal. Gis nga taxawaay bi ñu ci am parce que bi police génnee def li nga xamante ne moom mooy sa sortie pour jéem a gëmloo nit ñi ne y a des forces occultes. Donc des personnes non identifiées yoo xamante ne kenn xamul fi ñu jógee ñoom ñoo ñëw raxu ci biir manifestation yi di tirer ay balles réelles. Ce sont ces mêmes chaînes de télévision ñoom ñoo indi un démenti cinglant par rapport à tout ça. Rétablir la vérité avec la vidéo bi nga xamante ne moom mooy la vraie vidéo. Donc loolu yëpp nekk ay mbir yoo xamante ni ça n'a pas du tout plu en tout cas au régime de Macky Sall te itam ñi nga xamante ni moom mooy le gouvernement français jéemu ci dara au contraire daf leen a bàyyi pour ñu def. Donc on sent nettement que diggante bi rataxaay bi nga xamante ne amoon na ci wàññeeku na bu baax a baax et même certains spécialistes yi nga xamante ne en géopolitique ñi nga xamante ne dañuy observer la scène politique ñoom ñu ngi wax ne Paris est en train donc de lâcher Dakar. Donc loolu bu ñu ko waxee mooy Macron daal en tout cas mu ngi détourné wu donc de Sonko parce que bu ñu gisee en tout cas les chaînes de télévision ni ñuy songe Sonko donc pour am ci moom interview fexe wax ak moom malgré le fait qu'il est barricadé ñu fexe ba am ci moom interview lépp loo xamante ni xew na Sénégal la presse française taxaw ci et généralement c'est même des reportages et des articles à charge contre le régime. Donc loolu dafay firndeel y a quelque chose qui est en train de se tramer am na lu xew ci suuf comme ni ko français yàgg di defee rek dañuy wone en tout cas donc patte blanche en haut mais ci suuf ñuy roox waaw donc voilà ce qu'il faut. Donc c'est pour dire que en tout cas a priori mën nañu wax ne actuellement entre Macron ak ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall yëf yi daal taxatul mu demee noonu. Alors qu'est-ce qui se passe? Peut-être on peut nag faire on peut mettre en place des hypothèses. On peut dire tout simplement que sachant que Macky Sall mi pratiquement jeexal na parce que signaux yi yàgg na di feeñ avant muy déclarer sax li nga xamante ni sa non participation au scrutin de 2024. Donc les Français ont vite compris que ils ne portent plus leurs intérêts. Donc comme je l'ai dit, les États n'ont pas d'amis, ils ont des intérêts. Forcément donc la France va se tourner ci ki nga xamante ni probablement moom moo gën a wóor pour remporter li nga xamante ne la présidentielle. Et sur ce plan-là, Ousmane Sonko est incontournable. buy bokk di gañe loolu moom seen maa la wax loolu bokk na mooy gañe na. acca xam naa fa laay profité rek. fi nga tuddee noonu daal di prox ndalo ci poñ bu mujj bi. waaw foofu nag en tout cas am na benn site boo xam ne tey dafa organiser li nga xam ne moom moo nekk benn sondage. Donc maanaam si jéem a natt parti en tout cas daay mel ni rek tey bu fekkoon ne dañ dem élection donc parti bu nekk pàcc bi ngay am si élection yi te yooyu nag am na lu ci xew de star. waaw li ci xew kay ñëpp gis nañ ko d'ailleurs sax site bi xaw nañ koo tëj un certain moment avant muy dikkaat donc xam nga la réalité mooy politique u Sénégal. Pastef moo ko poñe. waaw mel na ni nag de. non il faut que gis nga mbir kenn du ko ragal kenn du ko raay dañ koy wax muy dëgg gis nga politique u Sénégal fi mu toll nii Pastef moo ko téye ci ay loxoom. ñoom sax xam nañ ne Pastef moo téye politique u Sénégal amul looy organiser fii. muy donc un sondage en ligne ou quoi que ce soit bu Pastef duñ gagné mënul nekk
te loolu ñuy xeeb noonu nag nekk dans les réseaux sociaux loolu mooy traduire exactement l'état d'esprit des Sénégalais par rapport à ce qui se passe dans l'espace politique. gis nga nguur du caaxaan. ñoom ñoo la gën a xam parce que dañuy def ay sondages régulièrement ñoom xam nañ li ñu mën a am ak li ñu mënul am. Et au stade actuel des choses il n'y a pas mieux placé que Ousmane Sonko pour gagner la présidentielle 2024. Le combat maintenant c'est de faire en sorte que Ousmane Sonko bokk. C'est ça le combat de Pastef et Pastef le sait. Le régime aussi xam na ko moo tax maye la duñ ko yombal. Si tu te rappelles Pape Modou Sène waxoon naa la ne gis nga président Macky Sall bokkul de mais fii la gën a dangereux. fii la gën a dangereux parce que gi nga président du sànni nguur gi bokkul de waaye du ko sànni. maanaam du ko sànni nag mooy maanaam du ko bàyyi mu tàbbi ci ay loxo yoo xamante ne moom ci boppam il va payer les pots cassés. loolu nag lu ne mën nañ ko cee parce que politique moom. Pape Sène lu ne mën na cee xew. waaw reenu ñaam bi la de. gis nga il faut pas exclure. waxtaan bu mun a dox diggante Pastef. leader de Pastef ak président Macky Sall. parce que loolu lu war a mën a nekk la. est-ce que dégg nga baax li ma lay wax au stade où sont les choses. Il ne faut pas exclure un tête-à-tête entre le président Sall ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. su ma nee président de la République du sànni nguur gi. Ça signifie tout simplement que ku muy tànn parce qu'il a dit que d'ici vendredi le choix de Benno Bokk Yaakaar sera connu. dégg nga président Macky Sall comme ci mën a choisir it natt na say force ak say faiblesse xam na ndax kii mën naa gañe mënul gañe moo tax ma ne la du foofu rek lay yem. président Macky Sall du yem foofu. S'il a la possibilité mu négocier avec Ousmane Sonko ñu ubbil ko une sortie honorable il peut le faire parce que ci politique lañ nekk aussi. politique lañ nekk de mais seulement Sonko en tout cas ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko xam nañ ko ak moom toujours avec ses positions radicales. oui je suis d'accord avec toi. même si aussi tëjul buntu bi nga xam ne moom moo nekk buntu en tout cas waxtaan. merci beaucoup foofu laa doon ñëw. Ousmane Sonko je sais que du transiger du dara ci dara. Ça c'est évident parce que ça c'est l'homme. loolu ci moom noonu la mel. Et puis c'est le discours aussi qu'il a vendu à ces milliers de jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo topp ci ginnaaw. mais gis nga xeex dafay toll foo xam ne seen. il faut nga accepter yenn yi pour mën cee génn parce que président Macky Sall plutôt du sànni nguur gi de du ko sànni. D'ailleurs boo déggee le discours de Sonko. bi muy accordé entretien à France 24. Il l'a dit. Nous sommes prêts à des sacrifices. Mais sacrifices yooyu nag daf ko leeral ne ce ne sera pas des négociations avec le couteau à la gorge. Donc ça veut dire que am na ci ay principes yoo xam ne duñ ko wàcc. duñ ci transiger. mais bañu ñu waxtaan. alors ki nangu waxtaan rek. donc ça veut dire que waxtaan mën na am. te en tout cas en coulisses. maa ngi la koy wax. ne la y a des gens yoo xamante ni ñu ngi koy dox. En principe il devrait rencontrer le président de la République le lundi démb. am naam amul je sais pas bu ñu noppee rencontrer Ousmane Sonko. pour organiser li nga xamante ne moom mooy seen tête-à-tête parce que loolu dafa war a am. Sénégalais yëpp sàkku nañ ko pour que ñoom ñaar nga xamante ne réew mi ñor na leen. te yëf yi ci seen loxo la tege war nañoo mën a toog waxtaan. tu vois donc seet ni ñuy génnee réew mi ci situation bi parce que ce jugement là. rien n'est encore perdu. Jusqu'à présent am na ay yoon yoo xam ne mën nañ ci jaar pour régler définitivement cette situation là parce que l'intérêt supérieur de la nation. dafa sut cette affaire Adji Sarr. Adji Sarr moom nañ ko tegee na le bokkatu. Non mais c'est ça la vérité. Maintenant il est question de l'intérêt supérieur de la nation. ku ci nekk da nga am loo bàyyi parce que aussi nag ci politique lañ nekkoon. c'était le jeu politique. waaw ku ci nekk vraiment da nga doon. comme dami la rek da nga doon avancer ay pion mais dinañ toll foo xamante ne nag dañuy teg lépp de côté xool li nga xamante ne moom moo mën a tey ne moo tax ma ne la peut-être waxtaan boo sàgganee war naa mën a am. te dafa war a am sax donc mais pour revenir maintenant à ce sondage.
je pense que sondage bi ñu si bëri xaw nañ cee mer nag. jaxoon na de. non mais Pastef naturellement daf koy gagné dafay gagné sondage boo fi mën di def dans ce pays là actuel donc fi mu toll nii dafay leer. surtout que président de la république wax na ne bokkatul fi mu toll nii les chances de Benno. jàpp naa ne c'est des chances qui sont minces parce que ñu bëri ñu ngi prédire li nga xamante ne moom mooy son implosion. parce que nag c'est tout à fait normal. Bon on attend de voir en tout cas d'ici vendredi. pour ñu xam qui sera choisi. mais comme mënti doon Pape Modou Sène comme mënti doon. il y aura des frictions dina am ñoo xam ne duñ ci ànd. voilà un choix qui ne fera jamais l'unanimité. parce que wax naa la ne boo xoolee personnalités yi nga xamante ne ñoom ñoo en tout cas ñoom ñoo susceptible d'être choisi forcément am na ñoo xamante ne boo leen choisir ne kii ñee dinañ wax ne duma ci ànd. da ngay xool la nature des relations entre Abdoulaye Daouda Diallo ak ki nga xamante ne moom mooy l'actuel premier ministre Amadou Ba. ñëpp xam nañ ne seeni relation c'est pas au beau fixe doxul. D'ailleurs bi ñu ko defee premier ministre Abdoulaye Daouda Diallo donc d'après les indiscrétions il avait refusé de faire partie de son gouvernement moo taxoon ñu jël yóbbu ko au cabinet du président def ko donc directeur de cabinet. Par la suite quand Idrissa Seck a donc libéré le poste du conseil économique social et environnemental le président de la république jox ko te ñenn ñi sax ñu ngi wax ne bu ñuy xool président de la république Abdoulaye Daouda Diallo la gën a bëgg. Abdoulaye Daouda Diallo mais peut-être en termes de kii Amadou Ba xëy na mooy ëpp nit. donc pour te dire que affaire bi du yomb te ku mel ni Idrissa Seck boo yaakaaree ne dina àll ñëw derrière ces gens là. gëwuma ko Idrissa Seck ko xam-xam ne il a toujours dit qu'il a un destin présidentiel. Pape Modou Sène kooku du ko def. le parti socialiste aussi c'est une grande inconnue. ndax ñoom itam parti bu toll noonu ñu def leen wagon di leen diri rek. non Aminata Mbengue Ndiaye ci boppam Aminata Mbengue Ndiaye dëgg-dëgg moo war a libérer le poste xam nga nit. moi je n'ai rien contre Aminata. je pense qu'elle a tout donné au parti socialiste. donc l'histoire politique de ce parti. Aminata Mbengue Ndiaye kenn mënul ko cee gagner mais gis nga Pape Modou Sène. bool kenn du ko ñett. elle a assez fait son temps. yàlla xam na ne xëy na. dañ koy ñaanal fan wu gudd mais je sais que du point de vue santé. wér-gu-yaramam demeetul noonu. parce que aussi magal na te wér gi demeetul noonu. donc ñu ngi koy ñaanal vraiment fan wu gudd ak wér. donc il est temps quand même que des mutations profondes. des changements profonds s'opèrent dans ce parti. mais rek toog rek. ñu leen di tracter comme une locomotive mais ma foi. yow mu ne de. ma foi loolu c'est inacceptable pour ce parti qui est l'héritage de Senghor l'héritage de Abdou Diouf. d'Ousmane Tanor et cetera donc vraiment il mérite mieux que ça. te en matière de leader ñoom raflé wuñu non il y a beaucoup de cadres. il y a beaucoup de cadres donc dans ce parti. parti boobu boo ko doon xool président yi fi jot a jaar yëpp parti socialiste daf leen dimbali. Abdoulaye bi muy door a ñëw ay cadre PS ñoo ko daroon pour di ko won ni muy def. ñoom Moustapha Niass. parce que il avait pris Moustapha Niass. comme premier ministre. pardon te am na sax ñu wax ne même pour faire le conseil des ministres Moustapha Niass moo ko doon jox les ficelles ne ko nii ngay def nii ngay def. donc ça c'est des choses yi nga xamante ni jot nañ ko cee dégg. am na amul je sais pas trop. mais juste pour dire que le parti socialiste. dafa participer ci formation beaucoup de présidents ici donc parti bu mel noonu nag nga bëgg ko jouer rôle bu vraiment bu simpliste bi dafay yomb quoi et puis dama gis ñoo xamante ni dafa mel ni gëmuñu seen bopp ay ñoom Abdoulaye Wilane ku déglu son discours là bi mu def quand le président recevait les maires là mais da nga koy xeeb da ngay rus un Abdoulaye Wilane mel ni ñoom gëmuñu seen bopp quoi. donc moi je pense que daal d'ici vendredi les choses vont s'éclaircir on verra naturellement donc lan mooy xew quoi Pape Modou Sène. waaw kon mu mel ni rek boobu moo nekkoon poñ bu mujj bi ñu daal di tàggatoo rek ak suñu mbokk internet yi. waaw mais di la sant bu baax di la gërëm di wax ne tey jii nag ñuy jéggalu xaw nañoo guddee quoi. situation waaw situation oblige la woon ñu amoon quelques difficultés avec le wifi.
donc ñu ciy jéggalu bu baax a baax di wax ne wax ji bu rafetee rek ndimbala suñu borom la bu amee lenn lu ci ñagas rek ñuy jéggalu xam ne suñu matadi la. di ñaan jàmm ci réew mi vraiment di gën a wax ne na nit ñi wàcc seen xol yi tàppe seen xol yi ni ko maam Abdou Aziz Sy Dabakh doon waxe ndax réew mi nag Pape Sène dañ koy pencoo faaw ñu pencoo ko nag moo gën pencoo bi moom du ci mën a ñàkk moom. donc di wax ne continuer leen ngeen di abonné suñuy plateforme accompagner les plateformes 24 médias di wax ne daal c'était un plaisir ma partager ak yow le plateau de li xew ci réew mi Pape Modou Sène. waaw di am contentement bu baax a baax rek mbokk yi indil leen li nga xam ne moo xew ci réew mi comme niñ koy defee rek saa su ne donc di leen di gërëm di leen di sant di leen jox dig daje ba ëllëg.